d'accord ñu duñu seetaan seen télévision RDV rawatina seen émission sunu lamb tey nag dana leen wan lamb ji nga xam ne Ouzin production moo ko tëgg fële nga xam ne mooy arène nationale muy journée internationale de la femme di le 8 mars dana leen wan tamit lamb ji nga xam ne moom la Amadia tëggoon moom it le 9 fi nga xam ne mooy arène nationale nga xam ne léegi talaata ak àllarba yëpp am na lamb loolu de wane lamb dox na buñ ca jógee nag indi leen journée bi nga xam ne mooy le 13 CNG moo ko tëgg ndax ku ne xamoon na le 13 dafa waroon nekk lamb Ama Baldé ak Modou Lo yàlla dogal li mu dogal CNG fas yéene bëggal amateur yi tëgg ko teg ci 5 millions dina leen wan lépp loo xam ne xew na fa ànd ak kan sunu caméraman bii ci réalisation bi kon bii ñu ànd ak téléspectateurs yi wan leen li nga xam ne mooy xew ci yooyu jamono.
doomu Kajoor jël na ko ndeysaan daan na ko jàpp na ko taf ko ci kaw wéy na ko daan ko ndeysaan doomu Kajoor dañuy kéré arbitre bi sifflé na ndeysaan Ardo préparation bi da ngay damantay baaraam arbitre Mbagnick jël na tànk Ardo Mbagnick jël na tànk Ardo Ardo génn na ca rasu na mu ngi koy tegal 16 muy bañ dana ko daan déedéet Ardo génn na ca samp na loxo ba jargandalu ndeysaan Mbagnick takk na ko Mbagnick takk na ko Ardo bëre na wet Ardo joxe wet ba korose loxo ba Mbagnick a nga waat sa ginnaaw da ngay tegal 16e déet Ardo mbot na ko Ardo ngay mbot déclenché waat na mbot ba ña nga ca suuf jóg nañ ñoom ñaar ndeysaan ñaari ndaanaan la ñu bëre nañu ñoom ñaar ñaari xale yi ndeysaan waaw loolu comprendre nañ ko da kaa jël tànk bi mu sexal ko dugal ko ci ñaari tànk yi woy ak moom bëre wet mu sànnee ko dem ca suuf mbot ko ñu jógaat taxaw ndeysaan ñi nga ngay dóor na ca dox léegi jëlaat na tànk ba da koy tegal 16 mu bañ jël na ko da koy jeexal Ardo samp na loxo ba kor na ko ca kaw ak tànk ba ndeysaan jéggi na ko Mbagnick Kaïré Ardo tegagul 4 apem déet mu ngay dóor Mbagnick a ngay dóor Mbagnick a ngay dóor Ardo Mbagnick a ngay dóor Ardo Ardo jóg na teg na 3 appuis Ardo 3 appuis Mbagnick a ngay dóor Mbagnick a ngay dóor Mbagnick a ngay dóor Ardo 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 Mbagnick daanagul Ardo de loolu daanagul Ardo de ndax Ardo dana génn fii Mbagnick a ngay dóor war na ko ndombo ma ngay dóor ndax dana ci génn ndax Ardo dana ci génn ndax dana ci génnam déet war na ko ndombo mu teg 3 appuis Mbagnick di dóor Mbagnick a ngay dóor Ardo Ardo jógagul Mbagnick a ngay dóor loxo ba jóg na arbitre yi dinañ tes combat bi mu déet dañoo war a àtte lii du yoon Ardo Mbagnick Kaïré Mbagnick Kaïré daan na Ardo Mbagnick Kaïré dóor na Ardo daan na ko ndeysaan asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi jàkkaarloog ñu duñu seetaan tey nag ñoo ngi fii ci capitale du Bawol foofu mooy fan mooy dëkku Xaadimu Rasuul muy njaareem ñu naan ko Jurbel ci ban stade lañ nekk stade bi ñu tuddee buur bu mag bi muy Yelli Manel Fall Bay Bayaar ñoo ngi ci dëkk bi nga xam ne dëkku làmb la ndax boo ne Jurbel sa xel dem ci Ngor Cegin waaye boo ne njaareem sa xel dem ci Boy Séeréer champion yu mag yooyu ak yeneen champion yoo xam ne am nañ fi Sidi Diakhaté le promoteur de la capitale du rail daal di nag bàyyi ko ca Thiès daal di fekk si waa njaareem tëgg fi nag lamb ju rëy di delloo njukkal nag xale boobu nga xam ne barki démb ñoo bëggal réew mi muy équipe nationale bu Sénégal xale boobu nga xam ne moo dëkk njaareem bi Bamba Dieng ak ñeneen ñoo xam ne nag ay parrain lañ ci biir dina leen wan dugg mbëri waxtaan ak njabootug làmb wan leen xarxa fuufa wan leen ambiance bi nga xam ne moo am tey ci stade Yelli Manel Fall wan leen combat yu ndaw yi wan leen grand combat bi buñ fa jógee danañ dellu nag Ndakaaru nag stade bi nga xam ne nag ci arène nationale ndax Serigne Modou Niang le promoteur de l'alternance de la décentralisation tëgg nag lamb ju rëy ci diggante BMW ak ki xam mooy Sidi Diamaguène mooy drapeau soxna na fi Fallou Fall dana leen wanit lépp loo xam ne xew na ci stade boobu nga xam ne mooy arène bu mag bi ànd nag ak seen télévision RDV ànd ak kan Bibi le grand réalisateur le grand caméraman reporter Bibi nañ wan waa Sénégal lan la Sidi Diakhaté ak sëñ Modou Niang wane tey jii ca lamb ci seen émission
sunu lamb jërëjëf. ñu yàggal wala leer lool tey Sidi Diakhaté ñëw déplacé wu ñëw fii ci Diourbel noo jàngate loolu. waaw Sidi kontaan Sidi yàlla ak man moo tax mu ñëw fii Sidi man maa koy di Diourbel waaw ba ma ko gisee ODK ba laa ko ne Sidi da ngaa ñëw Diourbel comme yow promoteur peuple nga ñëpp ngay présenté wu da ngay ñëw Diourbel soo ñëwee Diourbel ñu xool boo xam Papa Ndiaye ñëw fi évité ko benn lambam mu ñëw fi maa ko njëkk maa koy indi Diourbel man Cheikh Senghor mi bi saison bi ubbeeg léegi Diourbel ñaata lamb fi war a am ne lamb yi bëriwul. Diourbel lamb yi bëri na depuis Korité ba léegi ni chaque weekend wala chaque weekend wala chaque mois mu am combat waaw toujours day am combat te lamb nag yow gis nga ko tribune bi dañuy lancé promoteur Dakar yi ñu ñëw ko seet si Diourbel comme ni Sidi Diakhaté def Sidi Diakhaté gërëm nañ ko sant na ko ndax da doon essayé rek waaye yaakaar na ne weddi moom gis bokku ci jërëjëf. grand daanaan. maa ngi lay nuyu Ousmane Diouf. lu waral sa teewaay tey ci Njaaréem. di la ziar di la ñaanal yàlla sama borom waaw sama teewaay mooy Sidi Diakhaté moo tax ma teew ndax Sidi Diakhaté nit ku yàlla baaxal la tabaar fa kàlla macha allah heure bu ma jógee Ndakaaru ñëw Thiès daf may teral moo tax tey ma bàyyi sama lépp jógee Ndakaaru ñëw rax ci dolli tamit Diourbel gi Fadiagne mi nga xam ni mook sama jabar ñoo bokk ndeeg baay fii la dëkk ay doomam fii la ñu dëkk ñu ay nit ñu baax loolu tax ma ñëw fi de Ousmane Diouf. sa digganteeg Thione Ballago Seck ndax Thione anniversaire am ñëw na bi mu génnee àddina. macha allah Ousmane Diouf tey laaj nga ma loo xam ne lii sama yaram dafa daw ndax Thione Seck dafa sëq ak man ay teranga muy nit ku baax boo see dafa ma yóbbu Gambie dafa am benn bés
ma ñëw Nord Foire tase faak Daara Thione Seck ne Daara ndax Demba si dafa yëg programme bi mu ne ko déedéet kon yàlla boole na ko ci programme bi ma dem awu ci ko Gambi nuit de l'arène bu Pape Abdou Fall programme am boobu man maa ko ci awu mu yóbbu ma Almadi ma awu ko muy nit ku baax te dafa doon def chaque tabaski daf ma daan woo ba ma ñëw mu yëkkati enveloppe bu rëy jox ma koy ñaanal yàlla nag. ñëw Zarko na ñëw moom mooy def tuus. Sidi Diakhaté moo ñu fi woon ndeysaan ba siis xaaye soog ñoom ñaar ñu ngay lëyatoo ndeysaan tergiversé nar a daanu taxawaat ndeysaan ba siis tóor na xaaye soog fayu na ñu ngay xeex attention kawo ba siis xaaye soog ñu ngay xeex gauche droite xeex waa ña ngay raak xaaye soog jël na ko ba siis songale ko tël kal o mu remplacé ko xale yaa ngay bëre ndeysaan xaaye soog blessé na ca tànk ba ndeysaan sonu baa yëngatu ndeysaan xaaye soog blessé na attention blessure su dee sonu la mbaa dana yeggali ko léegi ndeysaan xaya bañ xaya daa wéeru ci kawam rek caxabal na ko lonku ko daan ko ndeysaan ba siis a ngi noonu ndeysaan ba siis daan na xaya sob jël bu amul benn werante ndeysaan waaw loolu bu la neexee su la neexee ñi ngi jàkkaarloo ak ñoo xam ne ci staff bi lañ bokk mais tey jii dañoo gis ne daa mel ne lamb ji dafa fees ñu téye ñii ne ñu duñ dugg te ñu jënd billet. waaw mais c'est normal parce que dëkk bi danoon namoon lamb waaw li ma dégg ci nit ñi danoon namoon lamb te tey nag gis na bis bi ala daw ne parce que Sidi moo demee noonu moom buy tëgg bis da ciy def akam def ci publicité yi ba mu mat ko te waa dëkk bi tamit danoo bëgg lamb moo tax bi affaire bi ala daw me nii lépp moom kontaan nan mais li ma du ngeen ci am jafe-jafe. jamais duñ ko mës a am jafe. ndax fi nit ñi bëgg nañoo dugg kat daa mel ni alkaati dañ leen a téye. waaw mais tribune yi ñoo fees moo tax dañuy dem ci côté yi seetaan. waaw kon ñoom ñëpp da nga leen dugal ci côté yi. ñëppay dem ñëppay seetaan ñëppay gis incha allah. dina am sécurité. waaw gisoo sécurité bi xanaa. tourné la xool policier a ngi fii de coin à coin. waaw. mais da ngeen dagg billet ba pare. dag nañ billet ba pare kay. waaw. dag nañ billet ba pare ni ñoom mu ne affaire bi daa fees lii moom jaaxal nañu quoi lii ñoom war nañ cee jóg parce que nag xam nga dag billet ba pare ñëw fii taxaw moom doonut la nga xam ne rafet na waaw lii moom war nañ cee jóg bu baax a baax. mais soxna si yow tamit da ngaa dagg billet. waaw dagg billet ba pare loolu moo tax de. ba loolu jëlee doo dugg. ñu ne doo dugg. dañ dagg suñu xaalis ba pare stade Ndiarème nuñ ko tabaxee baaxut dañoo jël yëpp bàyyi ko espace la lii ay tribune xaj na ci ginnaaw ak lépp ñu jël ko tabax ko stade bi benn tribune nu mu géré benn stade programme yu mag yi dañoo war a xew Ndiarème ndax Ndiarème lépp ngi fi stade boo gis rek mi ngi Ndiarème. waxal ak Matar Ba ministre des sports ñu wax ba xam ñu indi stade yi. sport moom stade bi moom lijjantiwut boo xoolee stade bi nu mu demee nii nga xam ne lijjantiwut stade bi mais stade bi waroon naa gën a développé mag mi ngi dugal xaalis chaque année chaque mois day dugal xaalis. man seen taxawaay bi fii jaaxal na ma. waaye gis nga affaire de moom dañoo mënul dugg si biir noonu la demee dagg nañ bi mais affaire yi war naa gën a mën a yaatu daal moo gën a rafet. dagg léegi ban pexe nag la mooy am. man kay xanaa yéen ñi yor affaire yi ngeen xool nu ngeen ko organiser ba mu normal mais xam nga dagg bi ñëw mënoo seetaan loolu neexul quoi. mais du stade bi est-ce que stade bi rëy moom parce que rëyul. exactement loolu tamit moom problème la waaw stade bi dañ ko war a defar même bu dee day am ñaari tribune am ñu toog fii am ñu toogee ne la quoi moo gën a rafet. damaa ñëw pour supporter si waaw. lu tax dugg ko. non damaa ñëw gars yi ne affaire bi fees na quoi léegi ma ñëw daaj nii. waaw mais sama mbër jaral na ma ko quoi mën naa toog ni man fii ba fajar sama mbër jaral na ma ko waaw. sa mbër jaral na la nga bañ a dugg. waaw jaral na ma lu ko ëpp jaral na ma. kan mooy sa mbër. Ndefleng ak Boubou Thiaski ak kii Gaynde Daaro. waaw ñooy sama mbër. gisaguñu suñu bopp. waaw. mais Sidi Diakhaté dafa na seen affaire ndax daggu leen billet. moom ndax dagguñu billet. waaye yéen ñoo ngi koy ñaanal rek ca kaw ca kanam. waaw. daggu leen billet. déedéet dagguñu billet wax dëgg yàlla moom dagguñu billet moom. Diakhaté Thiès la jógee ñoo bëggal waa Bawol. wax dëgg yàlla moom Thiès la jógee ñëw fii moom bëggal ñun waa Ndiaye ñu jaaykat yi wax dëgg yàlla kontaan nañ trop macha allah yal na ko yàlla defal jàmm muy tëgg ay lamb rek na fu mu toll. rek ma tax a jóg macha allah mën a Adja Dogo macha allah géwélu Njaareem macha allah nag Sidi Diakhaté lim def neex nanu ndax ñun nag Njaareem la ñu am dëkk Sëriñ Bamba Xaadim Rasuul bi
dëkkub Cheikh Rafal bi la ñu am waaye nag ñi ngi sant nag Aminata Tall di sant Sayer Diop ak leader yi nag leader yëpp ci Diourbel dogo mi ci mbel go moom mbaxari sa Fall Samba xiwi mi ci Njaay Mbéjjën bu ma doon dogo di faral lam man sama maam far nañ ko faral lam dem sama rakk Mati Thiam yéen a bokk maam maay bàjjanam Mati Thiam dogo maay bàjjanam ndeysaan man dabalaam faale sama yaay yaay la maa ndongo Thiam bokk baay man a dabalaam faale sama yaay bokk baay xanaa neex kon xanaa neex waa ñu boori bu doomi buuri géwél yaa ngi nii nag xanaa neex rek Doudou Sané neexul deret ndeysaan Doudou Sané ak Siteu bu Ngaabu Doudou Sané dóor na xeex na ñoom ñaar ñu ngay xeex ma ngay rokos kor na ko di dóor Doudou Sané ngay dóor Siteu bu Ngaabu Doudou Sané génn na saako yi ñoom ñaar ñu ngay xeex ndeysaan jàpp na ko plaqué na ko laa ilaaha illallaah daan na ko jël bu rëy ndeysaan Doudou Sané Sew Diis ak Tidiane Faye ndeysaan Sew Diis Tidiane Faye ñoom ñaar ña ngay lëwtoo Tidiane Faye dóor na droite léegi ndeysaan sandi ba ca des ca air ba waa jëlal ma lii nee na ko wàccal jëlal ma lii nee na ko wàccal ndeysaan ñu delluwaat fële waaw nee na ko wàccal kooku kër su Tidiane Faye bi la ndeysaan nee na ko wàccal Tidiane Faye Sew Diis grand combat bi doomu Mbàkke la ak Buubu Jaski ndeysaan waaye Diourbel sedd na stade bi fii la gars yi war a janoo ndeysaan Dakar Fatick Kaolack Thiès Diourbel Tidiane Faye sànni na léegi ndeysaan
jël na ko daan na ko laa ilaaha illallah Tidiane Faye jël na ko daan na ko wuyul lii yow waaw Tidiane Faye jël na ko daan ko ndeysaan Sukaabe Ngone Gueye moo ko yilifoon moo ne woon maay demel ca Kajoor waaye maay teen ci Bawol waaye nag du ma dëkk Kajoor sama kër bàyyi mel ma du ma dëkk Bawol sama kër ndey mel ñu ne ko fooy dëkk nag Sukaabe mu naan dama nakk ci dëkk bi dëkk su ma nee Kajoor ñu ne Faal su ma nee Bawol ñu ne Faal kon nag Sidi Diakhaté bu jógee Thiès jóge ca Kajoor ñëw Bawol tëgg si fi làmb fekk si président Mbaye Diaw loolu yaakaar naa ne information bu neex la jar naa gërëm jar na sant président Mbaye Diaw yaa Etienne Ngom ak waa CRG bu Diourbel yëpp tubaarkàlla xam ngeen ni ren am na programme bu xew muy le drapeau du chef de l'État ñu war ko tëgg fii ci Diourbel léegi dañu bëgg yow Mbaye Diaw yow mi nga xam ne bi yaa ko jiite CRG bi jiite lamb ji am Pastef lool CRG Diourbel di CRG bu am solo boo xam ne bii mën nañu wax ni à part Dakar Diourbel mooy ci topp si wàllu lamb parce que lamb nag suñu ko faw ñu tudd Bawol kon Mbaye Diaw bu fekkee ne dañuy préparé drapeau bu chef de l'État bëgg naa nga wax askan wi rek kañ la ak il wàccaayu fi ngeen ci toll Mbaye Diaw. c'est la deuxième fois ñu ko fi dëgg bis bi nag le 6 le 7 ak le 8 mai suñu wooree ba mu am ñaari fan wala ñetti fan ci le drapeau chef de l'État boo xam ne ñu ko tëgg à Diourbel daaw drapeau chef de l'État bi Kaolack ko tëgg ñun ñoo ko jël Kaolack man dam laaj ko pour tëgg ko Diourbel donc suñu ko jëlee Kaolack indi ko Diourbel pour tëgg ko li ñuy ñaan jaay mooy ñëpp jàpp ci du pour Diourbel rek Mbacké ci la bokk Bambey ci la bokk région bépp ci la bokk ñaan yàlla pour ni ñu ko jëloon Kaolack ñu jëlee ko Diourbel. am nañ yaakaar ak ndimbal waa Njaarim ak ni ko ñu waa Njaarim jàppale woon daaw ñu jàppale ne ñu ko raw buñ ko defee rek yaakaar naa dinañ jël drapeau chef
est-ce que kenn amul ay préparation yoo xam ni ay mbappat yu xew avant ñuy àgg ci drapeau chef de l'État bi est-ce que amul ay organisation yi préparatoire yu am. waaw am na mbappatu ancienne gloire bu ñuy tëgg le 30 fële ci camp des gardes ci la équipe bu Diourbel fa lañ koy xamee parce que ci lañ def présélection le 30 bi mois de mars bi fële ci camp des gardes. gaynde daaru moo ñu féetee ndeyjoor nag bi la ñu jàkkaar lool waaw nduru na nag ndeysaan ma ngay seere lamba taake ba attention nag bi gaynde gi daa mel ni am na bëre de fàq na ko bu arbitre sifflé na gaynde daaru jàppante nañu damante nañ baaraam hypercule door na ko nag bi dana génn gaynde daaru génnaat na saako ya jàpp nag bee ngi topp gaynde nag bi door na wala gaynde gi jàppante waat nañu ñoom ñaar gaynde gi door na fàq ñu wër ko ndombo wër nañ ko ndombo fàq ko arbitre pusal daan nañ ko nag bi daan na gaynde gi ba toog ci kawam nag bi daan na gaynde gi ba toog ci kawam nag bi daan na gaynde gi ba toog ci kawam arbitre ba day sifflé waaw sifflé na Ndefleng ak tey mu neex ña ngay lëkkaloo Ndefleng fàq kal wañ daan waaw waaw ba ci suuf kenn du ko dindi Ndefleng fàq na moomu daan maa la ko waxoon naa la ko. di sant Ndefleng bu baax di ñaanal sama papa jàmm ak waa Pikine gis nga ñii ñoo waroon teg lu métti dama doon entraîné bay wàccu dama doon contact ba xoox li ma liggéey wóor na la xajuma ci kaw kii barki Ahmadou Bamba non kii bëriwul ñoom dañuy wax ne def xeexkat la ndax combat yi am yëpp xaaj presque xaaj bi ak kaaw la am naa 5 combats presque 2 kaaw amul 3 kii bëgguma ko def lii bëgguma ko woon def lii mais gis nga rek dama ko bëggoon a duma waaye gars yi ñooy wax ne def leen xeexkat la moo tax mu ne prip mu ñëw dañ bàyyi lu diis sama papa la àndal moom moo toogoon fenn la moom na le bi ma ñëw di ma teg lu métti wax ma lu woo koŋ waa Pikine nag aw ma seen fay ñoom Fallou Diagne ñoom Mamou Sarr sama mag Ibrahima Ndiaye sama benn grand bu nekk côté Gambie Lamine Diouf kooku militaire la dafa ne ci gars yi fi ñu defoo maa ngi ko ñaanal jàmm bu baax ñoom Mame Cheikh kii tamit sama grand la nguy Dakar la jógee nguy Diouf maa ngi ko ñaanal jàmm bu baax non fu ñu ma joxoon rek ma dagg barki Serigne Bamba dafa leer. Mor Sarr di rakki Khadim Sarr Boy Sarr mi nekk Dakar ci école Lille Bada Dione moom la ñu booleeg am di nogoy muy combat boo xam ne boobu rek doyoon na ci bis waaye Ousmane Sidi Diakhaté ñaanal leen ko lamb da koo war a delloo njukkal rawatina Thiès gi mu dëkk te nag lamb gi bëgg a yàqu ndax mooy tonte bi ak utalantew yoon waxal may dégg tey soo demee ba lamb di boole mbër mu am juróom-ñetti combat wala juróom-ñeenti combat ak mbër mu am benn combat ndax public lamb ngi dee fii lay xewee waxal di booy ñaa dégol maaw ba mu duggee cour de grand ba léegi day am ay problème maa la wax lii mu jaar a neex dafa leer dajewul la ku ko man boo demee ba dajeeg ñoo xam ni am nañ xam-xam boo amul nga am problème Sa Thiès bu école de lutte Balla Gaye yoon wi mu jaaroon ñi mu doon dajel moo leen man ba mu passé examen ci Malick Niang daa redoublé delluwaat def ko ci kii nga xamante ne mooy Boy Niang di moromam am qualité yi mu am dafa redoublé nañu bàyyi mbër yi ni jaarale ci yoonu autoroute à péage ndax yoon la Sa Thiès bañ Reug Reug ndax yoon la Sa Thiès bañ boo jaaree ci yoon wi ak doo daani man fii quartier yi toj ca la ndax yoon la Sa Thiès bañ Reug Reug déedéet du yoon waaye Reug Reug mënagul a jot ci kii nga xamante ni mooy Lac de Guiers bu fekkee lamb wax na dëgg waaw ñeent ñii Reug Reug mënu leen fee bàyyi bëreeg Lac de Guiers daa war a bëreeg Sa Thiès dafa war a bëree ak kii nga xamante ne mooy Boy Niang dafa war a bëree ak kii nga xam mooy Tapha Tine ndax Ama Baldé daan Tapha Tine looloo tax mu moo war a bëree ak moom Garga Mbossé ci la bokk ñeenti adversaires yi la Reug Reug am ci làmb bu fekkee non mais ñeenti ñi ñoo gën a logique. lu waral sa teewaay ci bisu Sidi Diakhaté bi mu jóge ba Kajoor ñoo fekk si waa Bawol di leen bëggal. Sidi dafa nekk ku baax nekk sunu grand frère lu muy def boole ñu ci ensuite mu ñëw ba jàpp Diourbel
tëgg lu mel ni combat bu toll nii donc mu nekk une promotion du sport de la lutte surtout à Diourbel nga xam ne soxna lañ ay promoteurs yoo xam ne dinañ tëgg combat yu mel nii donc pour mën a dynamiser la jeunesse pour jeunesse bi également am ci luñ jàpp donc combat yu mel nii dafa war di mën di am ci dëkk bi dama koy wax tout le temps ma ne ko war nañ mën di def 3 mois chaque 3 mois mu am gala de lutte pour que xale yi mën di am di jongante mais am lu ñu yóbbu seen biir kër parce que loolu noonu ça contribue à aider la jeunesse ça contribue également à développer le sport local. ba léegi taxawul kañ ngay taxaw Zarko xeex na ak moom dóor na ko Zarko ñam xam jël na ko tëru na ko daje nañu ñoom ñaar ndeysaan daje nañu ñoom ñaar Zarko ñam xam bëtt da lay bëtt attention ma nga ca suuf ma ngay liggéey Zarko daan nañ la ñam xam daan na Zarko première défaite de Zarko ici au stade Jamili Ali Manel Fall de Diourbel Zarko daanu na ndeysaan Zarko daanu nga ñam xam ñam na la bon ko ñamee nga xam Zarko ñam xam ñam na Zarko waaw waaw. ko joué match quoi waaw mu ngi Marseille mais démb déggante nañ ci guddi gi mais rafetlu na lii bu baax a baax parce que sunu papa Sidi Diakhaté moom ñun amuñu fayam et juste que Bamba day doog a door tey nga dem tuddee ko bés bu toll nii biir dëkkam dafa nekk loo xam lu rëy la li ñuy wax nag di ko ñaanal yàlla sunu borom yokku ay fanam waaw ba li mu bëgg moo xam sunu borom defar ko ñun moom déjà que kontaan nañ trop si bés bi nga xamante ni moom la jël sargalee ko Bamba parce que Bamba moom mooy président fan si clubam en même temps magam laa ñii ay xaritam lañ mu nekk xale bu yaru mu nekk xale bu baax mu nekk xale boo xam xale bu yëg nit la bu yëg nit xam nga fii àdduna la rek ku si ne yëg-yëg moo am solo yëg bi mu yëg loolu moo tax tey fu mu taxaw dañuy taxaw si ginnaawam ñoo ko yar depuis xale bu ndaw ba ni mu toll waaw ñu bokk benn koñ di ànd kon nag lii nii moom dañ cee bég bu baax a baax ànd ci ak contentement bu mag a mag a mag di wax ne Bamba nekkatul Bamba Diourbel Bamba Sénégal la Bamba àdduna la léegi nag li ñu bëgg mooy ñëpp ñaanal ko waaw ñëpp booloo ñaanal ko waaw sunu borom def si kanam li may wax rek man nee na damaa far mais du far équipe bi Bamba la manqué woon dañoo am Bamba rek jël coupe waaw équipe bi Bamba la manqué woon dañoo am Bamba rek jël coupe waaw ba pare waaw contentement parce que Bamba tey boo ko fekkoon mu toog ci siège bi sama soo moru sax doone moom la ñoom ñaar ba léegi ñu ngi lewtoo ndeysaan kurpeñ jógul congo amagul ndeysaan Bonis à gauche Bébé Balla à droite ñoo ngay lewetoo ñoom ñaar ñu ngay lewetoo ba léegi ndeysaan Bébé Balla dóor na léegi gauche bu dal ndeysaan dóoraat na ko dugalaat na gauche léegi Bonis Bébé Balla dóor na gauche droite jël nañ ko jël am na arbitre lu mu wax nañ bërewaat laa gis man nañ bërewaat ñoom ñaar Bébé Balla daanu na jox nañ Bonis victoire Bonis lañu jox victoire. tey jii Sidi Diakhaté jógee ba Thiès ñëw fii ci Njaareem di sargal sa doom muy Bamba Dieng tey jii lan nga yëg sa yaram. mbégte bu rëy asalaamaaleykum d'abord maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Njaareem leen doole njukkal ci bés bii ñu teew si ñoom ñëpp pour sargal Bamba Dieng di delloo njukkal également Sidi Dieng mi nga xam Sidi Diakhaté mooy promoteur bi am xelu boole ñu si ñun ñëpp ne Diourbel la koy def si ni mënoon na ko yemale Thiès ñëw def ci fii kon nag ngërëm lépp moom la ak lépp daal moom la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment kontaan bu baax daal lañ def kontaan nañu wax dëgg yàlla. Enfin bëgg rek xam nga comme encore doon naa def sport bon aussi on est sportif bu gisee sportif toujours xam nga rek c'est courant bi day jàll ça passe donc yëg-yëg bi ñëpp yëg moom laay yëg rek ni ñëpp laa def donc
bien sûr mun naa ko wax puisque ay samay rak man mi dama doon naa football terrain bi fii ñi mu si njëkk football bariwul. kontaan rek mooy li mu wax rek benn bu la rek kontaan til ba rek parce que lépp c'est le même objectif sargal moom mooy rek di féliciter nit di ko remercier ñoom ñëpp bu ñu amee xel boobu di ko def c'est la même chose ñun ñëpp si am ay sentiments yu baax yu kii daal. di ko ñaanal rek di ñaanal yàlla mu musal ko ci cat ak làmmiñ yi lépp bàyyi ko ci yoonam ba mu réussir egg fu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal loolu. li ngeen jokkoo lu wax looy sentir buy football looy sentir. moom laa fi bon damay toog rek di seetaan rek ni ñëpp ah. li ngeen jokkoo lu mu wax ñu jokkoo. ci bis bi ko Sidi Diakhaté tuddee. kontaan na si trop wax dëgg yàlla kontaan na si comme journée bu njëkk bi aussi c'était la même chose ça lui fait vraiment une fierté bu xamul fu mu ab xamul fu mu ko yemale. parce que boobu ñu góorgóorlu rek ñu góorgóorlu te xam ne aussi mbir mi bon chance la aussi chance nga aussi parce que y a plus talentueux que lui te demuñu donc dañ góorgóorlu rek ak fas jom yàlla moom bàyyiwul kenn yàpp nañ gis lépp voilà. ok jërëjëf. baaxul ci njool ndax sëgg ba. sëgg ba da koy sonal Père Ousmane moo tax xeex bee ko arrangé woon moom Boubou Thiaski dóor na ko doomu Mbàkke ngay dóor. doomu Mbàkke ngay dóor ba génn. laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah loolu nga def wóorul da ngay jàpp ba pare Boubou Thiaski génn na ca. waaw Boubou Thiaski nag moo génn. Boubou Thiaski am na lu mu def arbitre nee na ko loolu bokkul ci bëre. parce que bu ko Boubou Thiaski sësee ci saako yi rek doomu Mbàkke dina réagir. day riposté bugut a génn saako yi ñu koy jox avertissement ndax ku fi jël avertissement te sa morom jëlul rek ñàkk nga combat bi ñoo ko waxandoo. waaw ñoo ko waxandoo Père Ousmane ñaari ma ne la montre yi bokk heure rek ñoo am heure. laa ilaaha illallaah. montre yi am heure yëpp ñoo bokk heure Père Ousmane. ma ngay jéem a def ku nga coup de dégagement bi jeexalul làmb ji. jeexalul làmb ji mais accélération bi mu def léegi gauche droite bi. su ko dollantee boole ceeg cong mën naa am dara Père Ousmane. waaw mi ngi jéem a accéléré nag mi ngi nag benn crochet long bu doy waar. Boubou Thiaski dóor na Boubou Thiaski dóoraan na Boubou Thiaski ma ngay jam dóor na dóoraan na Boubou Thiaski dóor na. ma ko topp na ko stade bi jóg na ma ngay dellu ginnaaw Boubou Thiaski dóor na. foofu la ne combat bi fa la ne. combat Boubou Thiaski Boubou Thiaski. na delloo buum ca mboy mboy. delloo ko ca delloo ko ca. sey laay laaxi jël na ko laay jël na ko. Boubou Thiaski. ay génn na ca. attention Boubou Thiaski. Boubou Thiaski man su ma doon moom accélération bi du ma ko bàyyi. xeex bi waaw droite bi rek. oh taxaw bi mu taxaw mbaaxul taxaw bi day tax saa waay récupéré oh Boubou Thiaski ay Boubou Thiaski. doomi Mbàkke. amul dara ñoom ñaar ñëpp a ngi bëre arbitre. buy joxe avertissement di yàq combat bi Père Ousmane maa la wax lii. waaw noonu moom koy joxewul avertissement arbitre. fi mu ne nii amul avertissement ñoom ñaar ñëpp a ngi bëre Père Ousmane. waaw mais Boubou Thiaski la mu tàmbali woon da ko waroon a continuer. yoonu làmb la. waaw rythme boobu noonu rythme cardiaque bu baax ak entraînement endurance moo koy joxe Père Ousmane. doomu Mbàkke doon fayu na. fi mu ne nii bu ko sañaxaloon. doon gauche droite waa ji génn. mu am avertissement Père Ousmane loolu. avertissement avantage am la. jege na saaku yi na ko ëmb rek génnee ko saaku yi Père Ousmane. ndax dina ko nangu. lamb day toll fa nga xamante ne dañ koy négocier. ndax dina ko nangu. sànniwaat na ña ngay xeex. ña ngay xeex jàppante nañu. nangu la génn ña ngay xeex. génn saaku yi. Boubou Thiaski door na. Père Ousmane combat bi neex na. ña ngay xeex Père Ousmane. ndeysaan. Boubou Thiaski ngi topp ci kawam di ko jam droite. di ko jam ndeysaan. ku nangu ku mën a résister la nag. aca gauche dooraat na ko. gauche droite.
mu mëb riposté. dóoraan na. dox na ci moom du nangu la génn. nanguwut a génn. xam na bu génnee la ko ciy fekk. bu génnee avertissement bi day ñàkk loo combat bi Père Ousmane. Boubou Thiaski doomu Bawol. wallaay ndeysaan Boubou Thiaski doomi Bawol. doomi Mbacke Bawol gi. doomi Mbacke man daal doomi Bawol rek laay wax man. doomi Bawol la Père Ousmane. di nuyu Alioune Thiam président CAPS. waaw kooku jàmbaar la Père Ousmane. kooku ku baax la ah. aca gauche droite. droite. Boubou Thiaski loxo droite bi jël na ko. jël na ko laay la doomu Mbacke daal la Boubou. doomu Mbacke daal na ko. da koo jël cong na ko dëj na ko mu dëju. laa ilaaha illallaah da koo dëj mu dëju. laay doomu Mbacke daal na ko. Ousmane Diouf maa ngi lay nuyu di la gërëm di nuyu Sidi Diagne le PDG bi nga xam ni moom mooy yore groupe bi yëpp mais surtout di rafetlu liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy def ci télé bi di la wax ni nit koo xam ni nga macha allah yaa ngi dundal làmb mais dunde woo làmb ba pare nit nga koo xam ne aussi yàlla na la yàlla lafal cat parce que nit ku yaru nga man yàlla moo def may wax Ousmane man dama ko bëggal sama bopp ndax loolu. parce que nit bu fekkee ni dafa am njariñ ba pare te du sonal kenn da ngay xam ne kii nit ku baax la tey jii dans le cadre de la décentralisation de mes activités à travers les régions du Sénégal ci laa jëlee woon Diourbel ndax dañ ma fi invité ñaari yoon ma ñëwoon seetaan si fi làmb bi ma ñëwee fekk ñu ko doon def fële ci stadium bi mais ma xam ni conditions yi xawoon na metti mais gisoon naa ni nag waa dëkk bi quand même ñu bëgg làmb lañu ma ni leen woon ñii li des rek mooy ñu fexee gën a organiser waat affaire bi. te loolu stade bu mag bi la mën a ne su ko defee léegi ñu war a def foofu bis boo xam ne bis bu mag lay doon moo waraloon ma joxoon leen rendez-vous ñu leen incha allah dinaa fi ñëw te ñëw naa fi tey yàlla def na aussi Ousmane yow témoin nga ci li fi xew njaareem ba Mbàkke kenn desul nit ñi noos jërëjëf amin ñëpp ñëw nañu mais waxuma la dara ñaan yi ba pare xoolal un public discipliné. lamb yoo xam ne ñëpp dañoo toog depuis 15 heures ba suñu jonni tey ba pare vraiment aussi ànd ak télévision yi toute la presse confondue ñëpp jàpp ci liggéey bi ah Ousmane moo tax defe naa ni tey jii sa jóg bi ah pertoo ko may wax ni kii nga xam ni déjà moom mooy suñu tey mooy moom mooy suñu njaatige di suñu kilifa ndax lan moom mooy papay international bii nga xam ne moom la ñuy wax Bamba Dieng te ma ñëwoon tey jii jóg ni ko pour une fois de plus merci pour service rendu à la population sénégalaise moo waraloon ma ñëw fekk si ko fii papaam teeru ma waa kër ga teeru ma ñu tatangal ma lépp lu ñu am ci teraanga def nañ ko pour Sidi Diakhaté production nekk dans de très bonnes conditions góor gi ñu ngi ñaan yàlla mu lafal cat équipe nationale bi yëpp yàlla gën leen a jëmale kanam yàlla jox leen ndam ci victoire yii nga xam ni moom la ñu war a wutiwaat ci kanam di la wax ni nag aussi yàlla defal la jàmm yow tamit ba Bamba mën a jariñ vraiment dëkk bi ay Bamba aussi yeneen sur le plan international mën cee génn Sidi Diakhaté kontaan na Sidi Diakhaté production kontaan na mais kontaan naa ci sa waa kër ak famille yu Bamba yëpp nag muy sa famille di la wax ni vraiment tey ñëw bi ngeen ñëw nii kontaan na te aussi yàlla aussi gis nga jàmm ji mu ci def aussi déggoo fi bruit gisoo fi dara jigéen ñi ni ñu solo woon ñëw macha allah noonu la ñuy demaate ñibbi lii ku mu doyul dara dootu la doy léegi
Bébé Ama à gauche Boy Niang à droite ndeysaan Bébé Ama à gauche Boy Niang à droite ndeysaan arbitre baa ngay waaj a siffler ñoom ñaar ndeysaan arbitre ba siffler na ndeysaan Bébé Ama à gauche Boy Niang à droite Bébé Ama Boy Niang roofoo nañu ca kaw jàppante ca kaw ndengeñ da ngay xeex déet da ngay xeex Bébé Ama Boy Niang wàcc na jël ko daan na ko Boy Niang daan na Bébé Ama ndeysaan wala ma Boy Niang daan na Bébé Ama jël bu amul benn wérante Petit Baye Fall à gauche Thio Dollé à droite ndeysaan arbitre ba sifflé na Petit Baye Fall a ngay kàmbar Thio a ngay léemu di diw ca loxo ya ndeysaan le 19 mars 2022 ndeysaan fi ci Iba Mar Diop Petit Baye Fall dox na ci kawam dóor na génnee na ko ay waay Thio dóor na xeex na ñoom ñaar mu ngay dóor plaqué na ko mu bañ wóyale na ko sañaxal na ko caxabal mu bañ tëru na ko Thio Dollé mu ngi koy diri bëgg a dem demati na xar mbaa du ko xar moytul jàpp na la dalay taf wër na la ndombo mu ay laa ilaaha illallah Petit Baye Fall mbot na Thio Dollé Petit Baye Fall mbot na Thio Dollé Petit Baye Fall mbot na Thio Dollé ndeysaan jël bu rëy sees bi ma toog Petit Baye Fall toog na ca sees ba nee na nongu ca sees ba Petit Baye Fall toog na ca sees ba. 6 combats Liss na ñëw ñu bëre barki Serigne Bamba Caatu Rebeuss Siteu bu Ngor du ma sama 6e combat 5 victoire benn défaite dama mën a bëre barki alxuraan te xale laa nañ ma ñaanal wallahi dinañ gis lu garaaw billahi wallahi barke alxuraanul karim nañ ma ñaanal non te dama ko bëggoon dóor mu daanu ndax daa am si lu ma jugee mu naqari ma lii laa mënoon fay samay supporter barke Serigne Touba mën a bëre man maa ko jox sama wet maa ko jox wet gi bëgg rek mu dugg ma dóor ko mbot xam naa ne bu dugg ma koy yóbbu top 5 wallahi ndeysaan Caatu Fudaay dox na ci kawam laa ilaaha illallah Sa Kajoor Caatu Fudaay door na Sa Kajoor mu daanu laa ilaaha illallah Caatu Fudaay door na Sa Kajoor mu daanu Caatu Fudaay door na Sa Kajoor mu daanu ndeysaan laa ilaaha illallah yëngu leen à gauche ñoo ngay leyotoo ñoom ñaar yëngu leen saccagé yëngu leen à gauche moo yor tent bi saccagé moom la ñu jàkkaar lool moo yor rase bi saccagé yëngu leen ndeysaan yëngu leen door na saccagé dellu ginnaaw raag nañu yëngu leen jël na ko takk na ko da koy tël songaleen na ko wañ na ko mu bañ bijeti na ko ma nga ak moom laa ilaaha illallah moo mën moo ëpp doole yëngu leen daan na saccagé moo mën moo ëpp doole sant nañ ma xeex mais man daan lañ ma gën a sant xeex amul njëriñ man daan lañ ma sant te daan laa def yàlla moo may ndam maa ngi koy sant waaw di sant sama yaay bu baax a baax di sant Socé Mané man ni ko maa ngi lay gërëm bu baax a baax jàpp na ci combat bi waaw yëngu la da nga koy doog a dégg waa Tulla mu ngi ñëw waaw mu ngi ñëw ci biir laamu ji mbapat la ëpp nag li muy bëree man mbëru mbapat laa waaw mbëru mbapat laa mais maa ngi ñëw. bi mooy sa ñaata combat. bi mooy sama beneen combat arène waaw. lala rafet na BMW ndeysaan ma ngay saafoon deg supporter ya tokaas na léegi moom Mame Ngor
cokkaasaat na léegi moom Mame Ngor jël na ko ndeysaan yoru na jàpp mu tëru ko ñu jàppoo ñoom Saa Waalo xëcc na ndax da kay taf songale kal dugalal tànk ba caxabal na ko weeru ko Saa Waalo daan na Mame Ngor Junior Saa Waalo daan na Mame Ngor Junior ndeysaan daan na ko ba toog ci kawam moo tax ci bopp bi takk morso bi ci bopp bi morso bu xonq ay ca Sidi Diamaguène Sidi Diamaguène a ngi noonu Diamaguène moo ñu féetee droite ndeysaan waaye loolu lan la noonu ma xool heure bi jot ndeysaan 20h mooy arbitre ba sifflé na BMW dox na ca kawam BMW dox na ca kaw Sidi Diamaguène dox na ca moom daa bëgg a xeex ak moom BMW dóor na laay la xëy la laa Sidi Diamaguène BMW cokkaas na gauche déplacé wu na léegi BMW Sidi Diamaguène ma ngay direeku di dox ci kawam ma ngay diriger combat ba cokkaasaat na gauche ndeysaan na moytu mu jiwal ak moom cokkaasaat na gauche moom BMW cokkaasaat na gauche BMW Sidi Diamaguène jël na ko Sidi Diamaguène songu na ko jàpp na ko mu bañ ndeysaan torul na ko BM bañ na jàpp na ko bu ko plaqué mu bañ BM jàpp na génne bopp ba Sidi Diamaguène jàpp na bopp baa nga ca kaw génne war na loxo ba attention Sidi Diamaguène BMW jàppante nañu ñoom ñaar ku ci nekk am nga ngemb jege nañu saaku yo BM a koy forcé épreuve de force la loolu BMW Sidi Diamaguène jàppante nañu ñoom ñaar ndeysaan lamb ñoo fa jeexee déet ndeysaan BM cey attention bu ko bëgg a songale li ngay ni ci mbooloo dafa bari BM defal ndànk BMW Sidi Diamaguène ndeysaan BMW Sidi Diamaguène BMW Sidi Diamaguène ndeysaan ñoom ñaar ñëpp a ngi ne tekk ndeysaan bëree des ndeysaan ñoom ñaar dañoo jàpp taxaw Sidi Diamaguène a koy xëccaat ci biir géew bi ndeysaan BM Sidi Diamaguène ndeysaan mu ngi koy soog ay kal na ko laay la xëy la laa BMW daan na Sidi Diamaguène da ko doon kal mu remplacé ko BMW daan na Sidi Diamaguène. mbokk téléspectateurs yi lii lañ leen émission indiloon seen émission sunu lamb fii ci stade Ely Manel Fall bu Diourbel Sidi Diakhaté tëgg ko muy drapeau Bamba Dieng l'international sénégalais champion d'Afrique ki ko jël mooy doomu Mbàkke ci kaw boobu jaski mi nga xam ne moo dëkk fii ci Diourbel wan nañ leen tamit lamb ji nga xam ne moom la Serigne Modou Niang tëgg ca Ndakaaru mu nekk diggante ki nga xam ne mooy BMW ak ki nga xam ne mooy Sidi bu Diamaguène di gërëm bu baax képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bi di gërëm bii bi di gërëm ki nga xam ne mooy Jongom Elimane Dione Mamadou Diop sunu directeur de production ak képp koo xam jàpp nga ci combat bi rek jàpp ci li nga xam ne mooy émission bi dina jox naa ci beneen émission RDV alhamdulilah. Boy Bordeaux moo tent bi Zarko la ñu jàkkaar lool ndeysaan ñu ngay leewtoo ñoom ñaar Boy Bordeaux ak Zarko ndeysaan
Zarko sànni na léegi ndeysaan Zarko sànni na léegi ndeysaan Boy Bordeaux ak Zarko Boy Bordeaux jàppante nañu ñoom ñaar Zarko Boy Bordeaux mu ngi dóor Boy Bordeaux mënul Zarko ñoom ñaar ndeysaan ña nga jàppante ndeysaan Boy Bordeaux ngi dóor ngir bar Zarko jàpp fi mu jàpp arrangé wu ko ndeysaan faxat na ko wéyale mu bañ Boy Bordeaux ngi dóor mu ngay dóor gauche jàpp droite di rogos gauche ndeysaan Zarko bëtt na mu bañ mu contre ko njatt na ko ci suuf ndeysaan njatt na ko ci suuf maa ngi may fàttali Modou Lo Bombardier ndeysaan Boy Bordeaux Zarko génn na ca dugal na bopp ca pokotaan ba ndax du bëtt du fa jaar ndeysaan mooy tul jéem ba jaar surux ndeysaan Boy Bordeaux ndeysaan Boy Bordeaux Zarko Boy Bordeaux ak Zarko jàppante nañu ndeysaan attention Boy Bordeaux mu ngay dóor ba léegi ndeysaan Zarko sigi na loolu la bëggoon daa bëggoon mu sigi ndeysaan Boy Bordeaux ak Zarko ndeysaan Boy Bordeaux taf na ko léegi ndeysaan Zarko ngay fayu ci dóor ya ñu ngay puusante ndeysaan songale na ko daf ci kawam mu bañ Boy Bordeaux léegi la mu doon tante ñorul ndeysaan loolu day ànd ak caxabal ba mu àndal kalum biti ndeysaan songale na ko moom remplacé ko mu bañ takk na ko Boy Bordeaux takk na ko waaw bàyyi waat na takk ba ma ngay dóor ndeysaan Boy Bordeaux ngay dóor ci suuf ndeysaan arbitre atte na combat ba arbitre ba sifflé waat na combat bi ndeysaan Boy Bordeaux ak Zarko door na léegi ndeysaan Boy Bordeaux nga ca suuf daw na songu ko génnee ko remplacé ko ndeysaan Zarko ak Boy Bordeaux Zarko door na Boy Bordeaux songu na foofu dañ fa nar a yàgg ndeysaan
foofu dóor si loos amul Boy Bordeaux fa ngay dóor baaxul jog tël na ko mu bañ mu remplacer ko Boy Bordeaux daan na ko waaw Boy Bordeaux daan na ko Boy Bordeaux daan na ko jël bu rëy ndeysaan arbitre baa ngay waaj a sifflé ndeysaan Thiatou Bambara ak Vite Fait Vite Fait moo ñu woon ginnaaw ndeysaan Thiatou Bambara la ñu jàkkaar lool noonu arbitre yaa ngay wax ak ñoom ndeysaan arbitre ba sifflé na ndeysaan fi ngay tollu di dégg peep Vite Fait ak Thiatou Bambara Vite Fait moo ngemb lu am lu bulali Thiatou Bambara moom la ñu jàkkaar lool noonu ndeysaan Vite Fait Thiatou Bambara aj na garde gi ne tekki di dox ci kawam ndeysaan bàyyi ko xel Vite Fait Thiatou Bambara Vite Fait sànni na léegi ndeysaan arbitre bi nee na leen ñu ñëw ci digg géew bi sifflé waat na ndeysaan Vite Fait dóor na Vite Fait dóoraat na gauche xeex nañu ñoom ñaar Thiatou Bambara yooru na Vite Fait dafa xaaj ci Thiatou Bambara yooru Vite Fait jàpp na wala jàppagul ndeysaan bëre ci suuf bi ndeysaan day metti ci moom ndax njool la Vite Fait la gën a arrangé wala Thiatou Bambara la gën a arrangé bëre bi ci suuf Thiatou Bambara la gën a arrangé ndax moo gën a féetee ndaama moo gën a jege suuf centre de gravité bi dafa tuuti ndeysaan dafa gàtt ñoom ñaar jàppante nañu Vite Fait jàpp na ndax Thiatou Bambara jàpp na loxo droite ba daa mel ni jàpp na mu nengeeñ ndeysaan sëgg bu yàgg arrangé wul njool ndeysaan Vite Fait su ma doon yow damay raag du ma gaaw a jàppante gis nga wóyale na ko mu ngi ko doon jéem a wóyale léegi da ngay dóor ndeysaan Vite Fait bëtt na ko Thiatou Bambara bëtt na ko songale ko Vite Fait génn na ca ndeysaan waaw xale yaa ngay bëre ma nga fa waat yooru waat na bëtt songale mu remplacé ko laa ilaaha illallah Vite Fait daan na ko Vite Fait daan na ko daf ko delloo waaw daf ko delloo Dip Diop moom la ñu jàkkaar lool noonu ndeysaan arbitre bi sifflé na Dip Diop ak Boy Joola ndeysaan ñu ngay lëwëtoo xale yi teel nañoo wàccu ñemente nañu damante baaraam muy Dip Diop dóor na Dip Diop dóor na léegi ndeysaan Boy Joola fayu na Dip Diop Boy Joola ngi dugal góos bu saf ndeysaan Dip Diop Boy Joola xeex nañu ñoom ñaar xale bi sànni waat na léegi moom Boy Joola ndeysaan ñu jàppante mu jeex Dip Diop door na léegi ndeysaan waaye dalul jàppante nañu Boy Joola jàpp na ëñ na ko da ngay taf Dip Diop a ngay door
songale waat na ko daan na ko Dip Diop songale na ko ba ca kaw daa di koy daan ndeysaan jël bu amul benn werante Cissé moo ñu won ginnaaw noonu ndeysaan Libidor la ñu jàkkaar lool Libidor Samba Cissé Libidor la ñu jàkkaar lool Samba Cissé moo ñu won ginnaaw ndeysaan ay waay Lamine dimbali ñu ak sa morceau bi Libidor ak Samba Cissé ndeysaan ña ngay lëyatoo Samba Cissé ak Libidor Samba Cissé sànni na léegi ndeysaan Libidor à droite Samba Cissé à gauche Samba Cissé yooru na Libidor jàpp na da ngay fax daa mën a bëre moytul ma Libidor bëre lay def doo rëcc Samba Cissé fu laa ilaaha illallah Libidor nee naa leen daa mën a bëre doole yemul doo rëcc Samba Cissé fu laa ilaaha illallah Libidor nee naa leen daa mën a bëre doole yemul bi sifle waat na Feugeula la mu taxoon lépp tekki na ko ndeysaan Feugeula fils de Lirou Feugeula fils de Lirou dama waat nañ wet ndeysaan ku ci nekk am nga benn avertissement fi mu toll nii wala yaa ngay noppaleegu nag Fils de Lirou dóor na Fils de Lirou ngemb la tekkeeku na ndeysaan Feugeula bu Ngor ak Fils de Lirou ngay lewetoo Feugeula ngay wàcc di mëpp Fils de Lirou Feugeula ngay dóor kor na ko Fils de Lirou fayu na ñu ngay raak Fils de Lirou ngay dóor Fils de Lirou ngay dóor ay xale la ñu ndeysaan faaw ñu bëre Fils de Lirou Feugeula Fils de Lirou génn na saaku yi léegi dugaat génn na saaku yi léegi dugaat ndeysaan Feugeula bëtt na ko fàq xëcaat na ko ci biir ndeysaan ndax du jeexee foofu yaakaar naa ko Feugeula Fils de Lirou Fils de Lirou Feugeula bëtaat na ko ram na jëli ko Fils de Lirou rocceeku na ndeysaan xale yaa ngi jéem nag ñu ngay bëre ndeysaan Fils de Lirou ndengeeñ na ko léegi maa kenn du génn saaku yi ndax Fils de Lirou relance bi day joué ci combat bi ndeysaan Feugeula Fils de Lirou attention ñoom ñaar ñëpp dañoo ndengeeñ fii buntu Feugeula Fils de Lirou bàyyi na Fils de Lirou bàyyi na fa mu jàppoon ma ngay jéem a dugal loxo ba ca suuf Feugeula xañ na ko loolu ndeysaan Feugeula Fils de Lirou ndeysaan ñoo nga ca koye ba Fils de Lirou ngay caxabal waaye dafa sori ndeysaan Feugeula bëggatul génn saaku yi ndeysaan avertissement lay bañ
faxat na ko Fils de Lirou ngay accéléré mu ngay tóor Fils de Lirou ngay tóor Fils de Lirou ngay tóor laa ilaaha illallah fëgg la mere na ñi ko newoon yaa mën yaa ëpp doole ndeysaan Fils de Lirou tey indi na dara ma ngay tóor Fils de Lirou fëgg laa ngay tóor mu ngi koy caxabal na ko laa ilaaha illallah Fils de Lirou tànn na fëgg la Fils de Lirou tànn na fëgg la mu ngor xale la dina dara ma ngay tóor Fils de Lirou fëgg laa ngay tóor mu ngi koy caxabal na ko laa ilaaha illallah Fils de Lirou tànn na fëgg la Fils de Lirou tànn na fëgg la mu ngor xale la Baye Peul a ngi noonu ndeysaan numéro 2 ak Rambo arbitre ba sifflé na ndeysaan Baye Peul moo tax sévière yi ndeysaan Baye Peul moo ngem lu xonq li Baye Peul dóor na Baye Peul Rambo Baye Peul numéro 2 ak Rambo fayu na ñaari luur lañu ndeysaan Baye Peul dóoraat na Baye Peul ak Rambo ak Baye Peul ñoom ñaar ña ngay leetoo Baye Peul a ngay demee wet ndeysaan dóor nañ xeex nañ ñoom ñaar dóor mu daanu ndax du am ñu ngay xeex Rambo ngay dóor Baye Peul a ngay fayu Rambo Baye Peul ñu ngay xeex Baye Peul a ngi dox ci kawam Rambo bàyyi na fa tànk ba ndax du ko ne coppet Baye Peul Rambo remise na ko gauche droite fayu na dóor na ko mu kawote dóor na ko mu daanu laa ilaaha illallah Rambo dóor na Baye Peul mu daanu Baye Peul a ngi dox ci kawam Rambo bàyyi na fa tànk ba ndax du ko ne coppet Baye Peul Rambo remise na ko gauche droite fayu na dóor na ko mu kawote dóor na ko mu daanu laa ilaaha illallah Rambo dóor na Baye Peul mu daanu sifflé na muy 3e combat de la soirée ndeysaan Askawaat moo ñu féetee gauche ndeysaan ki nga xamante ne mooy Bébé Modou Lo Junior moom la ñu jàkkaar lool noonu Askawaat Bébé Modou Lo Junior ñoom ñaar ba léegi ndeysaan ñu ngay lëwëtoo Askawaat Bébé Modou Lo Junior Bébé Modou Lo mépp na léegi ndeysaan xaw kaa xuuxal Bébé Modou Lo mu ngi koy topp ndeysaan Bébé Modou Lo mu ngi koy topp asa ngay déplacé wu ndeysaan jël na ko Bébé Modou Lo jël na ko ndax dana daanoom déet ndax tegul épaule Askawaat Bébé Modou Lo Junior ma ngi koy mbot ñu ngay bëre suuf ndax jël du am korosen na ko lamb ja jeex na arbitre bi nee na lamb ji jeex na ndeysaan Askawaat dafa mel ni moo daan ndeysaan arbitre lu muy wax waaw Bébé Modou Lo Junior daan na Askawaat ndeysaan Bébé Modou Lo Junior daan na Askawaat
arbitre yi juum nañu wala juumuñu ndeysaan ndax jël am na arbitre yaa ngay waxtaan jox nañu As Gawane victoire ba ndeysaan